par jour. Lolo, ça fait très longtemps depuis Diabolo Sévray, avant 2006, ça nous a été bien fait. Donc, nous avons une population qui sort là, Fadjo. Nous avons des moyens, même pas pour nous donner ça, Fadjo, ça, et nous avons une. Donc, nous, il faut que nous fassions cela. Mu nekkone ngeen gis ko nonu Cheikh Seyte Sall di guide responsable moral ci Medinatul Houda di nak kurel go xamanteni yikiti wu dimbali ko askanu Guédio Waye ak ci walu diine and ci ak programme national de lutte contre la tuberculose ngir nak gëna taxaw askanu Guédio Waye ci jangoro jojulé ba légui ci xibar ci walu pet wirgu yaram lañu waxtaan ndaxte lu tollok témèr ak ñetti témèr juroom ñen fuk ak ñaari ndété ci at mu jot japp nañ ko nak ci dina am ci jigen ñi am dom lu ni mel nak ndete gogo ci walu jigen ñi ngir xex ko tamit OMS mi ngi def djego japp nañ ni tamit dal ni lepp li xamanteni mo soxal xex bobule ci juroomi fan japp juroom ben fan ci wéru juin centre de santé Gaspard Camara amal na tamit ben formation luñ ko jaglel modi gëna communiquer ci ciopité yi ñel comportement wu doomi adamay niki nonu tamit ci taxaw bi war ci ñi di malade yi ñew l'hôpital bobu di ay jigen Aïcha Ngingue ci dossier ak Boubacar Soumaré ci buñu mucc ak seeni dom yok wirgu yaram yaay ak dom lolo dajalé agent du ministère de la santé agence japonaise de coopération du JICA ak organisation communautaire de base type formation du centre de santé Gaspard Camara taux de mortalité maternelle ndété yaay ak domé surtout xalé yi buñu juddo ba bañi am 28 jours. Donc projet bi lolou moko taxé jot 2009 ba 2011 projet bi au niveau de Tambacounda la nékkone moy phase 1 waxtan ak dalal maladie nékkone jafé jafé ci bërebu l'hôpital yi ak programme bu bes bi dina am ciopité gu mak dañ ko wara téro comme ni ñi téro gan communiquer ak mom wax ak mom tout au long du processus mu ñëkkan fambe bu éxiwan nga sét ko mu nekk en travail li ngi koy ñëkk wax dama tudd sa table ba des fois sax nga tégal ko bassin bassin ba metti lool ndigal di metti mais lool machallah lool yëp amatu ci accouchement humanisé di mucc ci sutura ak wër ci jigen ñi amone jafé jafé bu ñuy wësin ci table dom buy gëné aduna dina nekk mbékté légui humanisé bi manam day tax mu gëna nité day nekk lo xamné da koy vivre comme lo xamné machallah événement bu heureux la gis nga tatam yaangi ni bu ko nexé mëna tudd ci tatam bi bu ko nexé mëna balance war en attendant moy accoucher lu ko nex mu def fi du té nak sage femme bi aussi di jaar diko xol té heure bu accouchement bi joté sage femme bi mu ngi ci wétam diko jappalé bu baaxa baax pour mo accoucher nga xamné accouchement bi bu muccu ayib bañ am ben problème mën nañu wax né accouchement assez libre mom élément la ci bir accouchement humanisé centre de santé Gaspard Camara mom lañu tan ci ndortelu ñaarelu phase du projet bi pi personnel de santé bi dañu am ben particularité dañu nek ay agent yu gëm liñuy liggéey li leen soxal rek moy ñu am ndam ti liñuy liggéey jigen ñi gis ci bu baax seen bop ak méthode yi man limay ñaax jigen ñi moy nañu jégué ju hôpital yi ñi ragaloon wëssin ñepp ñi daan def planification yu yag yépp dinañ ko bayyi goor ñi itam dess ñu gannaaw wosin du mirum jigen rek mirum goor la ak jigen te itam juruk dom dafa doon li nga xamantene amul lenn lu ko gëna mag ci dunduk nit motax ñun dañ ci and à 100% di wax goor ñi neleen jappal leen seen jabar ci seen wosin ñaari fan formation tax be volontaire yi waxtan nañu sotante xalat ak seeni partenaire akit organisation communautaire de base be buñu fa joggé dinañu mëna yé askan wi ñu koy gërëm di ko sante Aïcha Camara kon nak xibaar bi mi ngi ak nonu accouchement humanisé jëm nak ci lepp lu soxol tamit gëna taxaw bi jigen ñi ci centre de santé rawatina ci jamono ju ñu mucc xibaar bi tim rew lañu jublu ak soxna Safiatou Bagnaye ci Mali tek nañ loxo ki nga xamanteni modi lieutenant Mohamed Ouattara ndax rek japp nañ ni da doono jema def coup de force wala itam di jema déstabiliser institution ou république bi dé lieutenant Mohamed Ouattara nak amna itam ay complicesam yo xamanteni ñu ngi leen di wër bu baaxa baax mom bokku na ci béret rouge yi nga xamanteni dañu ando nak président Amadi Toumani Touré mi nga xamanteni ñu ko jëlé ci bop réew mom lé signar fukki fan ak ñaar ci wéru mars atim 2012 ak kiko fa jëlé di capitaine Amadou Maya Sanogo ci Mauritanie lañ jëm ak ndortelu ci aduma ji seen campagne électorale ngir jonganté njitu rew yi ñu wara am ci ñaar fukki fan ak ben ci wéru juin lu tollu ci juroomi candidat ñoy xëccio bop réew Mauritanie bokku na ci njitu rew
fa joggé di président Mohamed Ould Abdelaziz bokna itam ci ñi fay xëccu ki nga xamantene mo nekkon jorin bi yoré lepp lu jëm ci walum finance ci nguru Ould Taya di budget ak itam ki nga xamantene rek day militer ci lepp lu jëm ci walum ak ak yellefu doomu adama di Biram Ould Da Abey ben taskatu xibar di Ibrahima Sarr Mokhtar ak ben jigen kep bi ci ne di Lal Meriem Mint Mouray Idriss ñu fatali rek ni li tollu ci fukk ak juroomi parti yu bokku ci kujje gi ñom ci seen bop dañoo boycotter yoy lay jongante njitu rew nga xamantene dañ ko wara amal rek ci ñaar fukki fan ak ben ci wéru juin ñi gëreum kon soxna Safiatou Bandiaye ci mo ñu jangal xibaaru bitim rew yi ñu ñëw ci ciapandawu xibaar yi mbokki dalal mo Aladji Mohamedou Ndiaye Doss ci li yeglé kay xé ci bis bi bismillah Karim Wade dalati nak ci kaw Antoine Diom ci tudd di procureur bu créé yi jangal le quotidien yene kay bi ne ñaare recours di sakou teuf aju ci ñu nénal palik Antoine Diom tabal nañu ko libération ndax ne li day wone ne liñu lankal Karim Wade liberté provisoire deful ludul wone ni Karim Wade dafa ragal tab bi ci ab layo bu eulegu layo bobé xamul nu muy doxo dalé ndax ñu bari dañu japp né mbir mi politique daf ci rax la sobu ci wax ji ne procureur général mi ngi heurtel cour suprême ndax dafa am ñaka samonté ak charte rawatina article 58 bu charte bi muy loi organique numéro 2835 procureur général né lolé dañu ko wéwlé té warul li warul mi ngi ci la tribune suñu dëkk ndoy dañu xamal né njitu namara tek nañu ko loxo ndax loubal ak wuruj alal ju tollu ci ñaar milliards Mohamed Njim né plainte yi ñoo bari ba jaan xamone nañu ne mënu la muccu ki bëgg muccël bopam modi Idrissa Seck ci direct info njitu parti réew mi né xélé mësula xalaat mu délu parti démocratique sénégalais Idrissa Seck né tay la gën di wéy di ñaawlu doxalinu Macky Sall ndax famille yu bopam ak ay gorom la djétal nga té lolé warul li waron moy mu djétal ndjarñu askan wi di xaar ëlëk digënté bombardier ak balagay de ci dimanche ji ana kan moy daan yene kay yeb bokk dool ci ci combat bi ñu japp né moy gëna miti ci saison bi ndé moy balagay de bombardier kenn ci ñom ñaar bëggula ñak combat bi lé la tribune né kan moy tok ci gangu nay gi dañu ko xam ëlëk té wa banlieue bi natablé wuñu ben yoon ndamal balagay de ndax japp nañu né ball ak lu mu mënti mel ak lu mu mëna doon moy mujjé am ndam ci kaw ki di bombardier ñi gëreum di sante Aladji Mohamedou Ndiaye Doss mi ñu jangal yeglé kay li ñu xeyé ci bis bi mbokk yi fi lañu yëm ak yeen ci jotaay xibaar yi ci Saint TV ñu leen di ñaanal ngonul ko ba jamm yeneen dajé xibaar ëlëk lay doon ñaari waxtu ci télévision Saint TV xibaar yi lay doon ci kalam ak olof jangal jëf samedi sur cette appartement 221 tay nak dañu wara djem waxtane plutôt ben événement bu reuy événement bi beuri mako reporter l'histoire